أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور صلاة حضرة الله asalaamaaleykum mbokki jee ji rawatina mbokki taalibe nga xam ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen émission bii di Mawridu Ridal Hadim ci seen chaîne bii di Majmahun Nurayni TV mbokk yi ñoo ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala di julli si yonente bi sangu-sangu yi di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaha xalif général des mourides suñu borom may ko wér ak gudd fan di ko ñaanal tamit Serigne Amni Modou Mbenda Fall moom mi fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall noonee rek la ñuy daal di def di ko ñaanal suñu wasila kookee di Maulana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtar kanzul kunuz fii manbaul anwar Mbacke ba la ñu ba naa li nga xam ne bëgg nga kaa liggéeyal sa maam jooju Cheikh Xadim suñu borom matale ko yéen mbokk taalibe nga xam ne saa su nekk si waxtu wi yéen a di bàyyi xel seen émission bii di Mawridu Ridal Hadim am nañ mbégte bu baax si jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ak ñun waaye am nañ mbégte mu ko raw si jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yéen mbokk yi nag ñu ngi leen di tuubalaat bu baax si géej gaa def émission bi ndax day mel ni jàmm bi moom dafay bëgg rek waaye suñu borom mooy dogal mbokk yi tey nag ñu indi leen doon comme thème ci seen émission thème bu am solo thème bu am njëriñ thème boo xam ne lu mat a waxtaanee la loolu moo di les bienfaits du savoir ñu gën kaa faram-fàccee ci olof mooy njëriñal xam-xam loolu nag ñu ci ànd ak sunu xarit di borom xam-xam muy Serigne Zeid Serigne Zeid Ba ku ko xam-xam ni jàmbaaram si xam-xam lool kon sëñ Zeid ñu ngi lay jaar di la jox sa wàccuwaay di amaan mbégte bu baax a baax a baax dalal la ci émission bii di Mawridu Ridal Hadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا فالعلم هو المصباح الذي ينير دروب الحياة ويخرج الإنسان من حصول الجهل والظلام ولقد شرف الله العلم وأهله وجعل العلماء ورثة الأنبياء ومنارة يهتدى بهم وأكرمهم بالسمو والتمكين إذ قال الله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون mbokk yi ñu ngi leen di baax di leen ziare di jiite ci ñëw boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàgg loolu temps de wér. jërëjëf di santaat bu baax tamit di la delloowaat di la santaat bu baax si kàddu yi dëgg yàlla kon xam naa rek dañuy daal di xuus si waxtaan bi ndax thème bi tey moom dañoo indi woon njëriñal xam-xam mu nekk lu am solo ndax day mel ni doomu aadama moom lu mu mënti dugg rek ak lu mu mënti def rek donc xam-xam si jiitu rek mën na ko indi jafe-jafe suñ dee tey ñu bëggoon a xam tey jii soo ñu doon définir lan mooy xam-xam lan moo di xam-xam soo ñu doon leer tey loolu ñu wax. waaw kay sëñ Mouhamed laaj bu am solo nga laaj comme ni ñu ko waxee rek xam-xam moom buñ ko doon définir buñ ko doon leeral boroom xam-xam yi dañ ko xaaj dañ ko indi ci loxa ak istilaax loxa mooy baat bi mooy tekki ci arab istilaax bi mooy moo gën a yaatu mu ne buñ ko doon faram-fàcc boroom xam-xam daal di wax ni al ilmu diddul jahl xam-xam réer mooy contraire ñu firee ko ni idraaku shay'in ala ma huwa alayhi idraakan jaazim mooy mbir mu nekk nga xam ko nañ ko war a xamee dëgg-dëgg loolu mooy xam-xam tey buñ la waxoon café loolu ci mën a wax boo waxee ni da café da ngay ut ko ndox bi tàngal ndox daal koy segg boo ko suukaree jox ko nit ñi mën ko noonu loolu mooy café kon yow mel na ni yow moomu di wax ci loolu xam nga ci xam-xam bu leen nañu kon moom mooy contraire réer loolu yaakaar naa baat yu gàtt la yuñ mën a tënk ci ni loolu mooy xam-xam mooy mbir mu ne rek nga xam ko nañ ko war a xamit boo ñëwee ci science dañ naan la 1 plus 1 égale 2 kon 1 plus 1 boo ko bëggoon a def leneen lu dul 2 maam yow réere nga résultat waaw kon loolu mooy xam-xam. macha allah jërëjëf sëñ Zeid si tontu wu am solo woowu nga xam ne day mel ni képp koo xam ne réere woon na lan mooy baatu xam-xam rek dafay mel ni leer na sa bopp kon xam naa dañuy demaat si beneen laaj bi rek ndax thème bi dafa ni njariñal xam-xam maanaam suñ bëggoon a xam-xam yan njariñ la làmboo lan nga ñu si tontu. waaw kay sëñ Mouhamed xam-xam njariñam mi ngi tàmbalee ci suñ borom subhaanahu wa taala bi mu bëggee doomu aadama wutu ko ci kaw suuf
mooy bi mu waxee ni doomu aadama mooy xalifaam ci kaw suuf ak bi mu waxee malaayika yi wa iz qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa malaayika yi tontu ko ni ko xaalu ataj'alu fiihaa man yusfiku fiihaa wa yasfiku dimaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak suñu borom bi mu ne malaayika yi dama bëgg a wàccee doomu aadama mu nekk sama xalifa ci kaw suuf malaayika yi dañ ni ko ndax danga fay wàccee koo xam ne day yàq di tuur di rek suñu borom daan ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama al-aadama asmaa kullaha summa 'aradahum 'ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin mooy yàlla bi mu bindee tur yi mooy yi nga xamante ne doomu aadama war na ko jëfandikoo ci kaw suuf te malaayika yi réere ko suñu borom xamal ko Seydina Adama daal ni Seydina Adama xamalal malaayika yi lii kon malaayika yi réere gi ñu réere tur yi ñu war a jëfandikoo ci kaw suuf te Seydina Adama xam ko foofu la leen rawee ci wuutu suñu borom ci kaw suuf kon looloo tax suñu borom tànn doomu aadama mu wutu ko kon bi ci njëkk mooy xam-xam mooy bi ñu xamee tur yi beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom yónnee aaya bi njëkk a wàcc ci moom mooy iqra la ko wax mooy jàngal waaw nga xam ni da koo njëkk a gindi ci xam-xam ba pare kon loolu bokk na ci njariñal xam-xam beneen bi mooy ghazwat Badrin yonent saa sallam bi mu gañee ba jàpp yéefar yi nga xam ne ay asra lañ kenn ku ci nekk dani la bu fekkee mën ngaa jàngal benn xale ba mu féetu ijji ba xàmmee araf yi ba mën a bind loolu mooy sang jot maanaam mën nañ laa bàyyi nga dellu sa kër du jar ngay joxe alal yonent saa sallam waxoon na utlubul ilma walaw bi siin na ngeen di sàkku xam-xam donte da ngeen dem ba siin sax di ko fa sàkku waaw digaloon na tamit yaakaar naa ku ñuy wax Zayd saxaaba bu ñuy wax Zayd ni ko mu dem jàng luxatu siryaan yi nga xam ni day mën a xam luxa boobu nga xam ni tey buñ ci doon yaatal islam dinañ ko loolu mooy lan luxatu siryaan yi nee nañ Seydina Adama moom la doon làpp nee nañ tamit buñ duggee ci bàmmeel langue boobu la malaayika yi di laajee néew bi ndeysaan ab làkk la daal ab làkk la waaw kon loolu day wane njariñal xam-xam dëgg beneen bi mooy yenn saa wax na ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala lahu lahu tariqan ilal janna képp ku sóobu aw yoon di ci sàkku xam-xam suñ borom yombalal la yoon wu jëm àjjana kon xam-xam nit ki ko sóobu di ko sàkku rek xamal na xam ne mi ngi ci yoonu àjjana daal di wax ni wa innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'u wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi wal xiitaani fii jawfil maa nee na jaam bi bu jénnee dem di sàkku xam-xam malaayika yi dañ koy tàllal ay laafam dañuy tàllal seeni laaf ngir bëgg ci moom daal di wax ni kii sàkku xam-xam lépp a koy jéggalu suñu borom ba ci jën yi nekk ca géej gi sax dañ koy jéggalu suñu borom kon loolu day wane ni xam-xam dafa am njariñ waaye nag xam-xam bi am njariñ xëy na bu dinañ dikk ci kanam insha allah Sëñ Tuubaa leeral na ko bi ci njëkk nag mooy xam-xamu diini xam-xam de Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci nax ju ni waaw ndax day mel ni dafa am xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna loolu xam naa après dinañ ci gën a yaatal bu soobee yàlla sëriñ bi day wax ci naaju xadaayal xaaj ni annaasu min jihatil ansaabi ummuhum xawaa wa adam wa abuhum adam wa ummuhum xawaa annaasu min jihati tamsili ak faaw nee na nit ñi ñëpp a yam ndax aadama mooy seen baay xawa mooy seen yaay waaye nag ñi ngi wuutee ci xam-xam la ñuy wuutee wa bii xat fudila man wa bii yafdulu man xat fudila nee na xam-xam nit ku la gën rek ci xam-xam la gënee ci xam-xam ak diine waaye du ci askan la ñuy gënante moo tax waykat bi daal di wax ni al ilmu yarfa'u buyutan laa imaada laha wal jahlu yahdimu baytal izzi wal karami moom la shaa'ir waa ni xam-xam day yëkkati kër boo xamante ni amuloon sax maanaam ñu fa tedd amul kenn tedd foofu waaye xam-xam ñu yëkkati kër googu waaye daal ni nag ak réer moom day màbbal kër goo xamante ni ñu tedd lañ ñu xamale ci mbaax waaye ak réer da koy màbbal
kon loolay wane ni maam xam-xam njëriñ li ci nekk bari na loolu xëy na buñ ko toppoon ci ay aaya alquran mooy li suñu borom wax ni qul hal yastawi alladina ya'lamun wa alladina laa ya'lamun ndax gaa yi xam ak ñi nga xam ne xamuñu ndax ñoom ñaar dinañ yem mënuñoo yem daal di wax ni fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamun doomu aadama yi bu ñëwee ba xamatuñ fu ñu jëm nañ laaj boroom xam-xam yi daal di wax ni shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist suñ borom bi mu tàggee boppam bu bare daa ci teg malaayika yi boroom xam-xam yi la ci teg mel ni maanaam xam sa bopp sax mooy xam yàlla dëgg la waaw loolu la ñuy wax maanaam connaissance de soi xam sa bopp dañuy sax balaa ngaa xam yàlla faw nga xam sa bopp wallaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon xam-xam loolu kon moom mooy ki njëkk a màggal xam-xam moom mooy ki njëkk a wan ni nit ki balaa mën a jëriñu day ut xam-xam ba pare borom mazahibul arba'in yi bokk na ci Abu Hanifa yaakaar naa siw na ak Nu'man ibnu Bashir la tudd xam nga moom commerçant la woon da doon jaay benn jour nag borom xam-xam daal koy romb daal ni ko sa njaay mii de boo ci doon sàkku xam-xam dina baax ndax yow yàlla may na la am xel Nu'man ibnu Bashir daal ni ko léegi su ma xëyatee jaay ba wàcc balaa maa ñibbi damay jaar sa kër nga jox ma ñetti leçon ci wàllu fiqh noonu la nekkee ba suñ borom may ko xam-xam bu bari boo xam ni bokk na ci ñi jiite mazahibul arbaa nga xam ne foo tuddee imam Malik tudd imam Shafii Ahmad ibnu Hanbal Abu Hanifa sax moo jiitu ci ñi jiite borom ngir yi daan naka noonu la def boole jaay ak sàkku xam-xam waaye est-ce que xam nga lan moo yëkkati aw turam du am njaay képp de mais xam-xam moo yëkkati turam loolu foofu la Sëñ Tuubaa ne woon mi ngi noonu la mu doon wax naan sama xol dafa yedd sama yaram ni mu koy yeddee nag mooy bépp toog boo xam ne toog naa ko maanaam sàkkuma xam-xam wala liggéeyuma xal bii lahu fi ita bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jarra macha allah kon Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira daanaka ci léppam xam-xam la xëy na bu ñu ñëwee ci point boobu incha allah dinañ ci gën a leer kon xam naa dañuy yem foofu rek ci wàllu njariñam xam-xam bu ñu ko toppoon dina gën a yaatu loolu waaye xëy na waxtu wi moo ñu ko dul may jërëjëf sëñ si comme ni nga ko waxee rek dëgg yàlla njëriñ ni moom maam li mu làmb bëri na lool ndax day mel ni xajul sax si plateau suñ ko doon wax moom duñ fi jógee waaw kon ñu ngi santaat bu baax a baax si leeral ko nga xam ne leeral nga ko xanaa nag damay nuyu au passage suñu mbokk internet nga xam ne ñoom wax dëgg yàlla saa su nekk dañuy bëggee émission bii di Mawridul Khadim waaw ñoom dañ koy bëggee loolu wax dëgg yàlla dañ si am retour yu am solo ku si mel ni sama yaay jooj di Awa Jool dëkkee ba Mbuur rek wax dëgg yàlla moom day topp émission bu baax a baax sëñ Ousmane Dramé moom it ak soxnaam ñoom dañ koy topp bu baax a baax maa ngi leen nuyu di leen ziar bu wér sëñ Xaadim Fay tamit moom depuis Mbuur le grand présentateur maa ngi lay ziar bu wér ñoom tamit dañuy topp liggéey bu baax a baax Souleymane sama mag la moom mi ngi depuis ba France moom it day topp liggéey bii mooy émission bii ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaw sëñ Seif xam naa dañuy daal di ñëw si ñetteelu question bi rek mooy Sëñ Tuubaa lan la ko xam-xam jaraloon ak fan la tolloon si xam-xam waaw Sëñ Tuubaa lan la ko xam-xam jaraloon macha allah sëñ Mouhamed comme ni nga ko waxee xam nga sëriñ bi muy ñëw ci société bi mu fekkoon mooy réer dafay tasaaroon ak bidaa léegi nag day daal doon daruriyeen ci koo xam ne dangaa bëgg a ñëw changer société bi yóbbu leen ci bu gën faaw nga jëlee fi ak réer ak bidaa te loolu fii nag xam naa bëgg naa nga développé bi lu xaw a yaatu waaw xam dina leer si mbokk taal bi baax a baax waaw kay waaw xam nga Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ay martabaam mooy tajdiid mooy mu jaddid la mooy lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul garra wa inni ahmad sëriñ bi boo yemee ci ni mu jaddid la rek yam fa bu boobaa loolu da nga koy tuutal ndax loolu tajdiid dafa bokk ci ay martabaam Sëñ Tuubaa dafa boole martaba yu baree bari bañ na ko bi muy nekk ci xalwatu googu Daaru Xudus bëgg a bokk ci saxaaba yi foofu la ko yoon saa sallam fekkoon indi ko maqaam xutbaaniya booba demagul ci géej gi te doon na xutbu kon dafa bokk ci ay martaba mooy mu jaddid la
mujaddid nag bu ñëwee du andi diine ju bees waaye lim fi fekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ko nga xam ne day raaf ba ràpp moom lay yeesal moo tax dañ ni laa yuzaalul jahlu illa bi nasbil ilmi ak réer kenn mënu koo dindi lu dul dangaa wesaari xam-xam moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee lim njëkk a def li ko njëkk a yitteel mooy fas yéene wesaare xam-xam mooy bi mu nekkee ci daara Maam Mor Anta Sali jàng ba pare wëlbatiku métier bi mu yoroon mooy jàngale ci daara Maam Mor Anta Sali defoon yitteem téere yi nga xam ni fekkoon na ko nit yàlla yi taalif ko mu gudd loolu ba mën nga cee jeexal sa dund te doo ko jeexal wala la nga ca war a taq xam ko day daal di jafe téere yooyu la njëkk a jël taalif ko moom Cheikhul Khadim daal di wax ni nag moom Sëñ Tuubaa xam-xam moo gën jëf waaye njariñal xam-xam mi ngi nekk ci jëfe mooy wal ilmu afdalu ahyi min al amal wa usu fa faaza man lahu xasab lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun zal jami waaw loolu de am na baat bu mu si leeral mu ni képp ku ragal gàcce maanaam na nga jiital xam-xam ci jëf waaw Sëñ Tuubaa wax na loolu waaw mu ni képp ku ragal gàcce na nga jiital xam-xam ci jëf waaw mooy yaayo sibiyaan yaa ayo subaan in xiftum xajal mangoog faqaddimu ta'alluman ala amal mangoog kon maanaam sëriñ bi li ko njëkkoon a yitteel mooy fas yéene wesaari xam-xam beneen bi mooy dafa xeroon ci jàng ak jàngale bi mu nekk ci daara Maam Mor Anta Sali ji taalif woon na ay téere yoo xam te ni Maam Mor Anta Sali avant mu fiy jóge téere yooyu jàngal na ko ñaari doomam ku ñuy wax Seex Coro ak damay fàtte tur bi ñaari doomam jàngal la leen ko moom ci téere yi Sëñ Tuubaa taalif te booba kon sëriñ bi booba maam tout tànk la ci zaahir beneen bi mooy dani dama fay fekkoon ay téere yoo xam ni ndaw ñi buñ ci nekkoon di jàng dinañ ci jeexal seen dund te duñ ko mën wala duñ ko jeexal mooy wajatuhu xad sanafal axbaaru fii dafaatira laha asraaru lakkinama kutubum li tuuli zayda fiya jullu hazal jili waaye lan moo tax Sëñ Tuubaa taalif téere yooyu mooy li kay yakuna toxfatan li kulli man araada xifdahu min abnaa'i zaman mooy téere yooyu da koo taalif ngir ku koy jàng mën koo gaaw a dégg ba pare mën koo gaaw a mokkal xam nga way moo gën a yomb mokkal ka wesar xam nga tey mokkal mawaahibu naafi' moo gën a yomb nga mokkal muqaddamatul xidma ndax muqaddamatul xidma wesar la sajjan la sax waaye wesar la kon sëriñ bi li doon yitteem ji njëkk a nekk mooy jël téere yu fi nekkoon mu taalif ko def ko nazm ngir taalib yi mën koo jàng ba mokkal ko kon kooku day wane kon yittewoo xam-xam beneen bi mooy Sëñ Tuubaa bi muy xeex ak tubaab bi Sëñ Tuubaa jihaad na ak tubaab bi waaye moom ghazwul fikri la doon def ak ñoom mooy bataille psychologique te lépp loo xam ne nit ki am na ko war na koo taxawal ngir mën a jàmmaanloo ak noonu ci wàllu matière mooy ay arme ay bombe ak xeet yooyu yëpp Sëñ Tuubaa amoon na ko waaye maanaam yéen la ko amee yoon mooy loo xamante ni kenn du ko mën a gis ci zaahir ci baatin lay doon Sëñ Tuubaa dafa wax ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhaymin shahid man bi may jihaad damaa jël xam-xam ak ragal yàlla di ko jihaad yi tubaab bi daal di wax nag lii day wane kon moom fi mu tegoon xam-xam moom Cheikhul Khadim day wane tamit yoonu murit ni ñu yittewoo xam-xam daal di wax ni léegi bu ma taxawoon doon jàmmaarloo tubaab bi ci wàllu arme di xeex ak ñoom nee na jaasi ji nga xam ni moom lay daggee seeni digg ak seeni tànk tawxiid lay doon nee na sayfil lazi yufrit tula man sallasu tawxiidu fa huwa al ilaahul waaxidu sama jaasi ji may daggee seeni ndigg ak seeni tànk daal mooy tawxiid mooy gëm yàlla daal di wax ni wa madaafiin laati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun xaasib dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimma yuzaxzihu maa yuridul maali nee na samay arme yi nga xam ne moom laay défendre sans bopp mooy yi may teg sama kaw ba nga xam te ni dara du ma mën a dugg nee na alquran la amma rimaaxi fal ahadisu lati waradat anil maaxi wa ni'mal waarid nee na nag samay xeej yi nga xam ne moom laay fas yéene tollu fee di leen ko fett mu leen di dal mooy xadis yentu sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni amal furu'u fa usimat xat xuddidat li xadis yi innal furu'a shawahidu
nee na li nga xam ni moom laay daasee samay jaase yooyu noonu ba ñu ñëw mooy furuu yi mooy lu ci jëm mooy yi nga xam ne ñoo seq lislaam ay xadis ay fiq ilmul mahan lugatul arabi xeet yooyu noonu kon loolu lépp day aju ci xam-xam sëñ bi daal di wax ni amma allazi yatajassasul asrara li fa tasawufun saafin jalaahu ujaahidu jalaahu umaajidu nee na sama agent secret bi nga xam ne moom laa yónni ci noonu ngir mu andil ma ay info di ma andil ay information nee na mooy tasawuf laa yónni mooy xoolal ci gars yi ñoom nu ñu toogee doo mën leen a duma kon daal di wax ni in kaana lil a'daa'i aslihatun biha xiifu fa aslihatihi wa ujaahidu bu fekkee noonu yi dañoo am ay ngànnaay yoo xam ne ay matière la man lii mooy samay ngànnaay lii daa doon xeex ak ñoom ndax lii mën naa jénn xam-xam li ñu fi wax nii yëpp xam-xam moo koy jàngale tawxid bu dee iman tawxid école tawxid moo koy jàngale bu dee islam école fiqh moo koy jàngale bu dee ihsan école tasawuf moo koy jàngale kon sëriñ bi lii mooy ay ngànnaayam yi nga xamante ni moom la daan xeexee tubaab bi kon lii day wane moom ci xam-xam kon la jihaate tubaab bi foofu la tegoon xam-xam tamit waaye buñ ñëwee ci xam-xam yi nga xam ni xëy na yaakaar naa loolu ab question mooy xam-xam yi am njariñ ak yi amul njariñ yaakaar naa moo ci topp mooy xam-xam yi am njariñ ak yi amul njariñ loolu tamit Sëriñ Tuubaa définir ni leeral na ko ba mu leer nañ dafa wax ni yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal wa qaddimu ta'alluman ala amal mooy li nga doon wax sànq léegi danga may ñëwal si xam-xam bi nga xam ni moo am njariñ ba noppi waaw soo su paree si loolu nga daal di may ñëwal si yi nga xam ne amul njariñ ndax ñi nga xam ne ñooy seetaan ñu mën a différencier li ngay wax nii insha allahu taala kon sëñ bi dafa wax ni yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcc ñu ngeen jiital xam-xam teg ko ci kaw jëf daal di waxaat ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa yéen ñi nga xam ne yéen a gën a féete ndaw bu ngeen na ngeen yittewoo xam-xam ak njub na ngeen yittewoo jàng ak mokkal te wattandiku bërëbu texeet yi daal di wax ni fa saari'u lil hilmi ajmaina li wajhi zil jalaali qaasidina qabla tasaddul wal infiraadi bin nafs wal ittibaa'i fi tamaadi na ngeen gaaw jëm ci xam-xam da ngeen sàq ko ngir jëmi suñu borom njëkk ngeen yi wéet di jihaat ak seen bakkan aka jéem a àgg ci yàlla léegi nag mu mel ni dañ ko laaj ni ko sëriñ bi buñ doon sàkku xam-xam yeen xam-xam nañuy sàkku yan lañu war a jiital mu ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi nee na xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi lay jàngal tawxid mooy naka ngay wéetile yàlla te boo ñëwee ci njëlbeenu tasawur sixaar Sëñ Tuubaa moom la ko jàngale lu am solo ngi noonu wéet googu mi ngi noonu mawaahibul quddus bi nga xam ni da ko way nazmu umul barahim imaamu Sanusi moo ko way moo ko def mu doon wesar Sëñ Tuubaa way ko tudde ko mawaahibul quddus téere boobu lépp tawxid lay jàngale mooy naka la ñu wéetile yàlla nga ñëw ci tasawur subaan sëriñ bi njëlbeenu tur subaan tawxid la fay jàngale kon yaakaar naa ab murit kon kenn waru ko ëpp tawxid mooy melo yi suñu borom yi war ci moom ak yi dagan ci moom ak yi jomm ci moom képp kuy ab murit danga ko war a xam kon suñ Tuubaa nee na xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi mu ni wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani sumal xadisu xaalahu dayman gannaaw loolu xam-xamu tafsir mooy lay jàngal naka ngay xamee maanaa alqur'an yi fii nag dafa wax ni daymaan yi moo wax ni xam-xamu tafsir moo topp daal di wax ni wa xayruha min ba'di za wa zayni ilmu tafaqquh bi ghayri may gannaaw loolu xam-xamu fiqh moo lay jàngal ni ngay pratiquer droit islamique mooy ni ngay jullee ni ngay wooree ni ngay jàppoo ni ngay nattee asaka ni ngay laabee ni ngay ajee màkka ak tamit ni ngay sàmmee àqi dëkkandoo loolu lépp fiqh moo la koy jàngal kon foofu sëriñ bi tegleel nañu xam-xam yi nga xam ne dafa am njariñ ba pare daal di wax ni nag bu ngeen jugee ci yi wa ba'da zi al maskurati al alatu ani ala al xasabi ya hudaatu kan naxwi wal arudi wal bayaani wal lugati al arabi wal mahani xam nga tawxid ak fiqh ak tasawuf boo koy jàng
am na yu la ci mën a dimbale ngir nga dégg dëgg la mooy jumtukaay yi naxu muy grammaire arabe Sëñ Tuubaa way na ko way na ci muy tudde ko saadatu tulab ndeysaan nga xam ne ajurumi la way tudde ko saadatu tulab arud mooy xam-xam bi jàngale way ni nga koy peesee ba mën a tolloo niki noonu ilmul bayaan ilmul maan yooyu yëpp boo koy jàng da lay dimbale ngir nga mën a dégg xam-xam yi Sëñ Tuubaa wax ni moom moo gën ci xam-xam yi te moom moo jiitu ndeysaan léegi xam-xam yi nga xam ne nag amul njariñ mooy xam-xam yi nga xam ni da lay jàngal li ñuy loree doomu aadama xam nga fi mu toll nii tey ilmul asraar boo ko doon jàng am na njariñ ci benn côté de ndax mën nga cee sukkandiku ba defar ay diggante yu yàqu wér na ilmul asraar mën nga cee ñaanal doomu aadama ba mu nangu waaye am na xam-xam bu bon bu ne ci côté bi mooy mën nga cee tàqale ab sëy doomu aadama wala nga tàqale ci ay nit wala nga dofloo ci nit wala nga rey ci nit kon xam nga ni ko xam-xam boobu am na côté bu am njëriñ am na côté bu amul njëriñ ñi nga xam ne dañuy defar ay arme ak ay bombe yooyu nii xam nga tey fi mu toll nii am bu liñ naan bombe atom yi xaw ma buñ ko sànni woon ci dëkk boo metul ñëpp faatu xam nga xam-xam bi defar loolu moom xam-xam boobu baaxul waaw ndax xam-xam bu mën a tukkal àdduna moom loolu yaa nañ ci yàlla musal waaye Sëñ Tuubaa tamit dafa wax ni nit ñi iblis da leen a wor ndax da leen a yóbbu ci ñi yittewoo xam-xam boo xamante ni amul njariñ ak xam-xam boo xamante ni du leen mën a jariñ ci bàmmeel du leen mën a jariñ ëllëg yomal xiyaam du leen mën a joñal mbugalum suñu borom Sëñ Tuubaa daal di wax ni nag fa laysa kullul ilmi nafan zaxtiwaa wa laysa kullul ulamaa fistiwaa nee na du caagi ne borom xam-xam yëpp ñoo yam waaye du caagi ne xam-xam yëpp a làq njariñ kon nit ki li ëpp njariñ ci moom muy fexe ba xam diineem li Sëñ Sam Mbaye daan wax naan xam njariñ xam-xam dëgg-dëgg mooy xam sa diine xam sa diine pare après nag loo ciy teg nga teg ko ci xam-xam boo xamante ni ndax dañ ni xam lépp moo gën réere ko ilmu kulli shay'in afdalu min jahliha waaye nag nit ki mën ngaa jàng xam-xam boo xam ne sax tey doo ko jariñoo mais nga jàng ko ngir xam ko rek waaye da ngay fexe ba doo ci lor kenn waaw mais waaye xam-xam yi nga xam ne dañ ko boole xam-xam yi amul njariñ xam-xamul njabar ci la bokk muy seexu wala yuflihu saaxiru xaysu ataa alquran moo ko wax mooy léegi nag yaakaar naa moo bari ci jamono ji te baaxut waaw bari na fi lool waaw mooy sëriñ si nga xam ne dañuy jàng xam-xam buy mën a teqale nit ak soxnaam wala xam-xam buy tax nit ki mën a tàggoog sagum waaw wala xam-xam bu koy dofloo wala xam-xam buy tax mu yàqal ko liggéeyam yooyu yëpp ci xam-xam yi amul njariñ la ko Sëñ Tuubaa boole ndax du la jariñ àdduna du la jariñ àllaaxira maanaam mbugalum suñu borom képp nga ciy jëriñ kon xëy na bu fekkee Mouhamed wér na waaw sëñ si léegi man dafa li ma si amoon loo xam ne dëgg yàlla bëggoon naa kaa dégg muy lenn su fekkee am na lenn loo xam ne maanaam Sëñ Tuubaa def na ko ngir xam-xam mu jaral ko ndax ngir xam-xam loolu soo ma si mënoon a am loo ma si wax benn rek maanaam sëriñ bi xam-xam jaral na ko mu jël am mbuubam joxe ko ngir ñu jox ko téere mooy bidaayatul hidaaya ba bidaayatul hidaaya mi ngi noonu bu imaam Ghazali bi imaam Ghazali nga xam ne moom la woyoon tudde ko mu layil sudur sëriñ bi téere boobu avant mu ko am nee nañ ab mbuubam la joxe yónnee fu sori ngir ñu jox ko téere boobu ci mooy diggante mbum mi ak naar bi waaw boobu day mel ni maa ngi siy dégg ñu ni maanaam naar bi moo yore woon téere boobu di ko jaay Sëñ Tuubaa nag bëgg téere bi mu laaj naar bi téere bi lu muy jar mu ni ko dërëm lay jar boobu nag jamono yooyu xaw a metti léegi nag Sëñ Tuubaa nag xam na ne yorul dërëm léegi mu ànd ak naar bi si benn mbokk taal boo xam ne way juru Sëñ Tuubaa moo ko doon jàngal alxuraan ba mu demee maanaam jëmm jooju gis Sëñ Tuubaa ak melokaan yére yi mu sol ak yooyu mu ni ko yow de sa bàyyi de kilifa la si dëkk bii ñëwal ñu ànd mu ànd ak moom ba si armoire am ubbi armoire bi jël fa ab jàllabe bu taaru maam jox ko Sëñ Tuubaa waaye nag ba Sëñ Tuubaa di dem ànd ak naar bi tamit maam naar bi moom mi ngi xool yëre jàllabe bi Sëñ Tuubaa bi sol waaye mi ngi rafet lool Sëñ Tuubaa ni ko xanaa jàllabe bi da nga kaa bëgg mu ne ko waaw mu ne ko am na njëg mu ne ko luy njëg li mu ne ko muy téere bi nga yor
naar bi ko yow xanaa maanaam xanaa dangaa dof mu ni ko jàllaabe bi mën na jënd fukki téere bi mu ni ko Sëñ Tuubaa ni ko xanaa du dangaa yow dangaa bëgg jàllaabe bi rek man téere bi laa bëgg Sëñ Tuubaa daal di summi jàllaabe bi ko góor yàlla googu joxoon daal di ko koy jox daal di koy jox naar bi daal di jël téere bi kon nga xam ni maam fi ko xam-xam tolloon muy téere bi mu njëkk a am nag mu njëkk a jënd waaw moom Sëñ Tuubaa boo xoolee boo demee ci Irwaa Nadim ndeysaan Sëñ Mut Jóob Lamin Dagana dafay nekk benn xisa ku ñuy wax Ahmad ibnu Bad est-ce que am naar la woon baax la woon ndeysaan taalibi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la woon dafa jëloon benn téere bu ñuy wax Mawaahibul Ladunniya daal koy yónnee Sëñ Tuubaa addiya daan ni daal bind ci lettre bi nag daan ni sëriñ bi téere bi li ma bëgg nga fàggul ma ci mooy nga nuyu ma Cheikh Ahmed Tidiane Chérif te bu ma delloo am nuyoo nga ni ma fay na la nga nuyul ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu ma delloo am nuyoo nga wax ma ko ni ma fay na la Sëñ Tuubaa bi mu jotee ci téere bi daal koy bindaat ab lettre daan ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuyu na la fay na la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nuyu na la fay na la est-ce que naar boobu loolu da ko def xaal maanaam loolu da ko def xaal nee nañ muy mën luy onk di yëqit ba loolu sax noonu xaal boobu ci la jaaree ba faatu Sëñ Tuubaa daal di seede daan ni moom Ahmad ibnu Bad moomu de am na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif loo xamante ni nit yàlla yëpp danañ ko ci ñii kon yaakaar naa téere boobu mu joxoon Sëñ Tuubaa te mu tudd Mawaahibul Ladunniya ndeysaan loolu moo ko may loolu waaye kon gis nga Sëñ Tuubaa maanaam ci ab téere li mu ko jaraloon xam-xam li mu ko jaraloon xam-xam li mu ko jaraloon moo taxoon mu jël métier def jox ko Maam Mor Anta Sali féete ci daara ji di ko jàngale Sëñ Tuubaa musta def beneen métier bu dul jàngale musta bay musta taxawal ay tool naan day bay wala mu def ay menuisier wala xeet yooyu noonu gëstu rek bi mu jàngee pare daa toog ci daara ji daan ni métier jox na ko àddiya Maam Mor Anta Sali di jàngale ba pare nag jël ay téere yi nga xam comme ni ma ko waxee woon di ko way ngir taalibe yi mën koo jàng ngir mokkal ko kon yaakaar naa moom foofu la maanaam xam-xam foofu la ko toll est-ce que Sëñ Tuubaa li tax nee nañ sax kii téere bi ñuy wax Xalil nga xam ne ñaari xaaj la fekk lay jàngale nee nañ tàmbale woon na sëñ Basiiru nee na sëriñ bi bu la masaan a wax ci Xalil dangay yaakaar ni daa tiim téere bi di wax wala dafa mokkal téere bi yëpp ndax dana ci wax ay masala yoo xamante ni moom na mu ko déggee néewaa na doomu aadama bu ko déggee nee na Sëñ Basiru nee na bi mu jógee ci géej gi ba toog njaarim daan na woy maanaam téere boo xamante ni ca daara ja la ko mokkaloon téere naxu la grammaire arabe d'accord sëriñ ca daara ja la ko mokkaloon daan na toog fi mu toog ci jataay di ko tari te booba nee dem na ci géej gi ba ñëw est-ce que maanaam loolu ngir gënu koo yéene kéemaan la kay moom ci mbiri Sëñ Tuubaa ndeysaan nee nañ risaala bi nga xamante ni Abu Zayd al-Xayrawaani moom moo ko way nga xam ni borom xam-xam yi dañ koy jàngale jëm ci wàllu fiqh nee sëñ bi tàmbali woon na di ko way waaye borom téere bi moo ko feeñ ni ko moom laa dese ci yiw wu may fekk sama bàmmeel te yow loolu laal mu barkeel te boo ko wayoon tey Sëñ Tuubaa boo ko wayoon tey amaana risaala bu njëkk ba kenn dootu ko jàng li sëñ bi way rek la ñuy jàng mu ni ko kon bàyyi ma ko fi nee sëñ bi ci la arrêté ci la ko bàyyi ndeysaan kon dalay leer ni kon moom li mu liggéey ci xam-xam ma waaye saxaadatu tulaab nga xam ne ajurumee la ci way naxu lay jàngale fi mu toll nii jàng saxaadatu tulaab dégg ko moo gën a yomb nga jàng la ajurumee Mawaahibul Quddus jàng ko dégg ko xam ne ñuy wéetale yàlla moo gën a yomb nga jàng Ummul Baraahim bi nga xam ne moom la sëñ bi way Masaalikul Jinaan bi mu koy way yaakaar naa fukki at ak juróom-benn la mu fukki at ak juróom-ñaar nga xam ne suñ Mbàkke Buso ñoo tëju waaw ci xisa bi niñ ko nettalee dëgg téere bu ñuy wax téere bu imaamu Muhammadul Yadaali xaatimatu tasawuf fi mu toll nii téere boobu boo doon man mus naa koo gis PDF la mais musuma koo gis nii d'accord fi mu toll nii boo ko bëggoon a jàng ngir dégg tasawuf mën nga ciy def ay at doo ko dégg waaye Masaalikul Jinaan boo ko jàngee 1 mois wala 2 mois xam lan mooy tasawuf wallaay leer kon kooku li mu liggéey ci xam-xam li ko xam-xam jaral bu ñu ñun taalibe yi bu ñu ñëwee ni sëriñ bi kenn mënu koo xamee ci téere surtout loolu wala sëriñ bi maanaam yoonu murid daal du caagi ne xam-xamal fiy jariñi dara bu boobaa ak réer day daal di dugg si koy yaa ngi si erreur waaw ndax Sëñ Tuubaa lu mu ñu wax ni dañ waman nahaakum ani ta'allum
fa huwa xalifatul lainil mujrim képp ku leen tere ngeen sàkku xam-xam xamal ni mooy représenté iblis ci kaw suuf wamin daal di wax ni wa min makaidi lainil mujrimi saddu muridina ani taalumi nee na bokk na ci pexe seytaane day fexe ba téye murid yi duñu sàkku xam ak dinaa leen sëñ bi kenn mënu koo xamee ci téere dëgg la sëñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ni danga bëgg a xam ci di ma xiyaas ak di jàng taarix histoire ak di jàng téere yi ngir di ma comparer gars yu mag yi fi jiitu woon kooku yaay ki ma gën a réer waaye sëriñ bi ni ñuy jariñoo ci moom ak ni ñu koy toppee ci téere yi lañ ko mën a xamee te loolu weesuwul lii mu bind moom sëñ Tuubaa ndax dafa wax ci Irwaa Nadim suñ ma jóg la mi dagg na dafa wax benn lettre boobu sëñ Tuubaa moo ko bindoon dañu yéen murid yu góor yi ak yéen murid yu jigéen yi maa ngi leen di digal ngeen sàkku xam-xam xam seen diine xam seen ni ngeen di farata xam ni ngeen di jaamu yàlla daal di wax ni nag man warlul naa leen dinaa taarif ay téere yoo xam ne la ngeen bëgg a xam yëpp dana ci nekk loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ab lettre bu bindoon la loolu la war naa tax murid bu jub murid bu ne rek balaa ngaa def dara nga dem sàkku xam-xam daal di wax ni waman nahaakum ani ta'allumi fa nahyu ila dalal yantami bépp sëriñ bu toog ni la sàkku xam-xam du farata ci am murid wala sëriñ bi kenn mënu koo xamee ci téere Sëñ Tuubaa nee na kooku waxam jooju ci ak réer la jëm dalay nax waaw dalaa bëgg a jariñoo rek sëriñ bi moom képp ku jàng téeréem yi xam la mu digle ak la mu tere mën ngaa am ab sëriñ di ko topp waaye di nga xam kii lam lay digal ak lam lay tere ndax dëppoo naag ndigalal sëriñ bi wala tere sëriñ bi waaw kon maanaam sàkku xam-xam moom jullit yëpp la war waaye rawatina nag ab murid moom lu mu néew bu jàngul téere yëpp dana fexe ba jàng tasawudu sixaar ak nahju ak tasawudu subaan ndax boobaa dana mën a dana jàng tawxiid dana jàng fiqh dana jàng tasawuf Masaalikul Jinaan boo mënta jàng lépp tamit loo ci xam baax na waaye na nga fexe ba ñetti téere yi moom na ko jàng ndax nahju qadaa'il qaadi moo lay jàngal ay teggin ak ay jikko yu rafet bu dee tasawudu subaan tasawudu sixaar di nga jàng sa ñetti xaaju diine yëpp muy iman islam ihsan kon xëy na Mouhamed foofu la ñuy yamandiku ba bu fekkee amul lenn ci waaw dolli rek moom kay tarkal wax dëgg yàlla maanaam sant nañ bu baax a baax si leeral nga xam ni yaa ngi ko doon leeral jëm si njëriñal xam-xam ak Sëñ Tuubaa tamit fan la ko xam-xam tolloon ndax day mel ni xisse yi nga nettali yëpp wax dëgg yàlla maanaam niveau bu mu tolloon moom wax dëgg yàlla xam-xam rek moo ko jaral te loolu dañ ko see war a di roy suñ si mënul lu bëri sax maam ñu siy jéem a di doxante comme ni nga ko waxee nii rek di jéem a gëstu si téere yi wax dëgg yàlla ndax àdduna bi moom société bi damay wax ni maam nga nekk si dara moom dëgg yàlla te amoo si xam-xam moom boobaa ab réer dëgg mooy loolu waaw ndax day mel ni benn li ma siy nettali mooy Xaaj Baay Ñas ndeysaan benn taalibe daa ñëw si moom ni ko Baay man de dama bëggoon nga ñaanal ma am Baay jox ko benn feuille ni ko bindal xam-xam mu daal di bind xam-xam mu ni ko dindil bi ñaari xëy yi mu dindi ñaari xëy mu ni ko liiral mu ni ko am mu ni ko demal nga jàngi xam-xam ba noppi soo amee xam-xam ba noppi daal di nga am waaw kon loolu kon ñun li ñuy jiital mooy am ka xam-xam te loolu réer dëgg ndax tey jii masalan maanaam tey jii ak foo mënti dem si àdduna maanaam tey entreprise bi muy feneen maanaam niveau supérieur yi ñi nga xam ni ñu gën a ëpp xam-xam ñoom la ñuy jël bu pare doo ko masalan doo ko jël ñu si des kon maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la kon xam naa seen it day mel ni suñu waxtu dafa daal di jeex waaw maanaam ñu ngi lay santaat nag bu baax a baax si teewaay bi si jàppandi gi yëpp wax dëgg yàlla comme niñ koy defee saa su nekk rek maanaam ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax bokk ak yow plateau bii wax dëgg yàlla maanaam di la ñaanal tawféex di ñaanal gudd fan di ñaanal Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo tax ngay def lii mu gën laa dolli tawféex wax dëgg yàlla maa ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax a baax wax dëgg yàlla ab jàmbaar lool si liggéey bi wax dëgg yàlla kon xam naa dama lay daal di bàyyeek mbokki internet yi rek nga daal di leen kii rek incha allah daal di tàggatoo bu soobee yàlla. ok jërëjëf sëñ Mouhamed dégg nañ lool comme ni nga ko waxee rek xëy na waxtu yi moo ñu xaw a njëkk rek waaye bu ñu amaatee yeneen jotaay dinañ gën a yaatal bu baax
yow di la sant bu baax di la ñaan suñu borom defal la tawfeex amiin yaa rabbi. ndax liggéey bi wax dëgg yàlla moom ñu ngi koy doxalee bëgg nañ ci loolu ndeysaan ndeysaan. waaw bëgg nañ ci loolu ndeysaan. suñu borom gën la ci dolli ay ndam rek amiin barke yaa Seex rabbi. Xaadim amiin amiin. di sant bu baax Sëñ Mbàkke mooy di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ndeysaan. ak ngërëm Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay sàpp di amiin amiin. di sant bu baax tamit soxna Fatou mi nga xam ne moom la ànd liggéey ndeysaan ndeysaan. xam naa di leen jox dig daje dig daje rek waaw beneen numéro kon mi ngi noonu mbokki taalibe yi ñoo ngi santaat bu baax si topp bi nga xam ne yéen ngi ñu ko doon topp di leen wax ni amaan nañ mbégte bu baax si ñi ngeen doon toppee waaye am nañ mbégte mu karaw si bégal bi nga xam ne ñoo leen ko doon bégal kon xam naa balaa ñuy daaneel rek balaa ñuy tàggatoo rek dañuy du ñàkk ñu sant waa Rési si njiital Sëñ Mbàkke ndax day mel ni wax dëgg yàlla lu fi jag rek day mel ni ñoom la am na ku naan ma si suuf sax naan naa ko sant waaye Sëñ Mbàkke laay sant waaw mu daal di koy jàllale si mboolem équipe bi yëpp incha allah waaw ñu ngi leen di santaat bu baax kon yéen mbokk taalibe yi noonu rek la ñuy daal di def den wax salaamaaleykum wa rahmatullah di leen jox dig daje si beneen numéro incha allah